ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. docteur Cheikh Seera nga naka yaa ngi ci jàmm naka coono yi sant rek ana waa Dakar maa ñu ngi ci jàmm kontaan nañ ci yow bu baax a baax ñu teewlu bu baax a baax ana grand yaa ngi ko dégg ñu ngi ci jàmm ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm bu baax a baax gis nañ jàppale bi ak ñu ko taxawoo yëpp sa rafetaay taxaw na rafet nañ lañ ko ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm xanaa bi yow nag fi yàgg nag pour jublu ñu tuuti dinaa fi def quelques jours xam nga gëjoon naa fi ndax Dakar dafa bëri la xam nga rek li ñu yenu yëpp wax nga dëgg fa nekk bu ñëwaat Ziguinchor quelques jours am na lu ñuy lijjanti rek ci xeex bi la bokk ok mais voilà ñu seet si waat mbokk yi seet si nit ñi dëgg la namoon leen mais voilà ñu ngi mais sax dëgg naa peut-être na si jot ngeen ko waaw dinañ ko jot incha allah voilà dëgg la parce que gars yi duñ ko bëgg a dóor mu daanu non dinañ ko jot parce que effectivement bi ngay wax am na décision bu génn léegi mooy li ñuy wax décision bu Sénat wax nga dëgg juge Sabassy Sall fii ci Ziguinchor la jële woon décision bu rëy boobu bi muy wax ni nañu delloo Ousmane Sonko ci liste yi joxaat ko ay fiche de parrainage am waa DGE bañ loolu te teguñu ko ci yoon non teguñu ko ci yoon daa doole la tey ci boppam yi nga xam ne avocat yi saisir nañu commission électorale nationale autonome muy Sénat moom itam jox na dëgg Ousmane Sonko nee na ko DGE del jox ay fiche de parrainage mooy yoon ko jox comme donc juge bi wax na loolu état bi tànqamlu tey Sénat bi nga xam ne mooy organiser élection waxaat na ko léegi nii léegi nag mënatuñ ko tànqamlu état bi du ba continuer nii dafay dem ba ñàkk fayda jaay doole la boo xam ne bii ñëpp koy kenn dootu ko naw ci àddina bi ndax lii Sénat def moom kenn mënu ci dara te nag yoon dafa wax ni boo xamee ni Sénat jël na dogal bu mel noonu waa administration mënuñu lu dul ñu doxal loolu bu ñu ko bañee doxal moom Sénat yoon may na ko mu wëlbatiku defal ko boppam maanaam mu joué rôle DGE daal di def loolu DGE bu ñu bañee joxe fiche yi Sénat mën na jël ay fiche jox ko Ousmane Sonko c'est normal non seulement bu ko defee itam dana mën a topp sax commissaire ya ko bañoon yoon may na mu topp leen article L13 bu code électoral moo wax loolu ak article L10 bu loi bi nga xam ni moo sos Sénat ci boppam mooy loi 2005-07 donc loolu tey amatuñu beneen pexe tey beneen gàcce sax naroon nañ ko am bu fekkoonte ni cour de justice de la CEDEAO yeggale nañu liggéey bi cour de justice commencé nañu liggéey bi tey waaye vendredi lañ koy yeggale bu ñu ko defoon tey daan état bi ñaari gàcce la ñu am. wax nga dëgg da ngeen dëgër rek. incha allah dina ñëw le combat continue dina continuer ok merci beaucoup.